jënd ay crypto monnaie ay USDT wala ay TRX ci sa Binance directement ku ko bëgg a xam seetaanal vidéo bi. Ok les gars, après directement intro bi rek dañuy commencer vidéo bi. Donc lan la ñuy njëkk a def mooy dañuy dugg ci suñu Binance. Ok, Binance bu ñu duggee ci suñu Binance automatiquement bu ngeen fekkee na Binance Lite ngeen yor comme nii il faut ngeen activer Binance Pro bi. Binance Pro bi il faut nga ñëw fii. Attendez, da ngay ñëw fii nga bës Pro ci angle bi nii Binance Pro bi activé wu automatiquement. Après fii nag sa solde fii la affiché wu overview boo bësee ci suuf ci wallet. Après directement bu ngeen bëggee xam nag ay yeneen astuce ci Binance dem leen ci sama chaîne di ngeen gis yeneen. Da ngay ñëw ci deposit, boo ñëwee deposit nga bës buy with XOF maanaam franc CFA. Donc après nga bës boo ko bësee dina la wax minimum bi nga war a mën a jënd, soit bu la nga choisir crypto bi ngay jënd soit USDT wala leneen, puisque bu fekkee par exemple ay TRX des fois mën na la defal nga jënd USDT convertir ko en TRX. Donc ñun USDT direct minimum 10 000 la ñu wax. Donc da ngay bind 10 000 mu wax la ñaata USDT ngay jot. Donc directement boo bësee 10 000 ba mu wax la ñaata USDT ngay jot da ngay bës buy USDT. Après mu wax la mobile money mooy par exemple ay Wave wala ay Orange Money. Instant bi Orange Money bi disponible ay MTM, Wave, mobile money. Ok, bu ñu defee confirme bu fekkee disponible na ba ñu dugal suñu numéro téléphone. Bas continuer. Après day créer benn ordre de vente. Léegi wax ñu fay automatiquement. Boo fayee automatiquement rek day ñëw ci kii bi, day ñëw ci day ñëw ci Binance bi. Léegi nag mun nga fay ak sa Orange Money fii wala sa Wave. Comme que Sénégal lañu choisir français, sélectionner sa mode de paiement. Comme que ñun Orange Money la ñu ëpp lu ñu utiliser da ngay bës choisir Orange Money nga bës payer maintenant. Léegi nag pour fay da ngay bës envoyer l'invitation, day envoyer directement benn message ci téléphone bi. Léegi nag da lay wax par exemple nga bind, gis nga comme boo demee ci benn agent Orange Money li ngay bind da ngay bind dièse 144 dièse après nga bind sa code secret automatiquement. Léegi solde bi day ñëw ci sa Binance. Voilà, noonu la ñuy def pour jënd crypto monnaie ci sa Binance. Même boo koy jaay am na partie sell aussi, donc mën nga jaay directement sa crypto monnaie à partir de Binance. Mais man jaay ak trader P2P laay utiliser. Donc ku bëgg a xam méthode boobu aussi def naa ci vidéo. On se retrouve à la prochaine, merci.